asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk si turam ak santam waaw ba xaw na guddi tuuti mais Moussa Sall tey yaa njëkk a fël tey nuyu naa leen yéen ñëpp di leen baalu àq di baalu ñëpp àq aussi di kontaan ci chaque fois teewaay bi pour check live yeeg yooyu Pape nuyu naa la bu baax waay Pape maa ngi live am live mais yaa ngi yuuxu day dugg ci live bi I don't even know maa ngi jégalu de gars yi ok so maa ngi doon wax ni waaw temu tey bi n'est-ce pas li mu nar a dañu war a nar a wax ci vaccin bi nga xam ni tubaab yi comme nuyu naa la gàmmu dañu nekk di ci wax pour que ñu daal di koy maanaam essayer ci ñun africains yi maanaam ñu nekk seeni cobaye daal xam nga mooy français yi ak occidentaux yi de manière générale mais bon vraiment mu nekk loo xam ni boo ko déggee da nga naan dañu gis ni vraiment tubaab bi dañu yàpp tubaab bi c'est clair que dañu yàpp xam nga loolu moom yàgg na mais la question que nous devons nous poser mooy lan moo tax ñu yàpp ñu lan moo tax ñun ñuy ay doomu aadama ni ñoom ba Cheikh Jibril nuyu naa la donc ñun ay doomu aadama la ni tubaab yi ñun ñëpp ñu jóge ci maam aadama ñëpp Maxtaar Si ñoo jóge ci benn maam aadama benn source ñu am benn borom bi teg ay loi wam léegi nag ay peuple di dominer yeneen peuple ah comme ni ko Sayer Ba waxee ils ont parlé d'appel d'offres comme s'il s'agissait n'est-ce pas de pas d'humains d'êtres humains mais de matériel ou bien de pacotille yoo xam ni dañ leen di juste utiliser je sais pas donc yabel bi daal mais dama bëggoon attirer attention mbokk yi xam nga keroog def naa fi benn live maa ngi leen ne il faut qu'on soit plus intelligent que li ñuy def ni mu demee nii soyons plus intelligents que ça quoi parce que ñoom vous pensez que tubaab yi bu ñuy naree def yenn affaires yi nañ toog ci seen télé yeeg seen rajo yi di ko wax di ñu ko wax bu ñu naree nax wala bu ñu naree def comme bi ñuy indi ay peste ak yooyu di ñu jox comme ni ñu def indien def ko ci ay couverture est-ce que dañ koy publier mais secrètement lañ koy def ñoom lu ñu jàll lañ ñuy soog a wax peut-être la ñuy soog a kii pour ñun ñoo concentré wu ci loolu ñoom ñu jàll ci stratégie yu bees kan moom télé ak rajo yi est-ce que nous sommes d'accord que nous tous d'accord que franc-maçonnerie Illuminati mooy société secrète am na ñun nous sommes tous d'accord que loolu dafa am ay société secrète dafa am bon xam nañ ni ñoom ñooy doxal li leen neex ci àdduna bi lu leen neex mooy am ñoomam ñoomam cinéma bi ñoomam musique bi industrie bi ñoomam lépp loo xam ne dina réeral doomu aadama yi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw raay donc on parle de société secrète parfois sax ñun dañu toog Mamadou Moustapha Noble dañu toog parfois ñu naan waaw franc-maçon yi lii tubaab yi nangam mais les gens ne savent pas que s'agit de nous parlons de société secrète boo xam ni ay niveau la ay degré la mën nga nekk benn franc-maçon niveau 1 mais duñ la initier ci yenn yi tàng yeggoo ay niveau 3 whatever même nit ñi xam ni ñoom ñoo ñu ko wax peut-être créé nañu ay niveau yu bees donc c'est quoi la stratégie on voit les gens à la télé ñuy wax way il faut ñu dem Afrique ñu essayer fa vaccin yi mais ils veulent nous détourner la conscience tamit nga gars yi soyons intelligents nañu xool quoi ok vaccin bi d'accord nañ ci bàyyi xel
mais aussi nañu xool est-ce que du chloroquine bi foofu la affaire bi nekk parce que quand j'entends professeur Raoul parler par exemple différence entre étudiants arabes yeeg kii contre ñu ne ñoom mu ne ce sont les meilleurs étudiants les minorités mu ne ñoo les meilleurs mais la moo ko dugal ci discours yooyu moom en tant que docteur dam nay xool yi parce que man yooyu bu ma déggee benn waay damay xool background bi lan la ma xool lan mooy discours waa ji dafa may ne bi ñuy jàng par exemple bi ñuy def ay commentaires de texte commentaire suivi par exemple boo xamee ni Verlaine wala Rimbaud ay symboliste lañu bu la tegalee texte bi automatiquement di nga xam waa ji da ngay am note bu baax wala nga xam ne ay Zola c'est un naturaliste xamal waa ji ci ban courant littéraire la bokk waxuma nag loolu la à 100% mais sama xel day ñaaw dama naan un professeur Raoul qui s'amène avec des trucs chloroquine bi gars yi def ko débat xam nga ñii di bañ affaire yu évident mais sama xel day ñaaw quoi dama ni mais attends nous avons affaire parce que bu ñu fàtte benn affaire les gens parlent de nouvel ordre mondial mais nouvel ordre mondial kan la ñuy xaar du Masih Dajjal lan mooy Dajjal mooy trompeur bi naxekat bi day clignoter gauche nekk de droite la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko mu nee na safara mooy àjjana bu leen wanee safara mooy àjjana bu leen wanee àjjana mooy safara wax nañu ko mooy kan kuy Dajjal ñoom moom la ñuy liggéeyal donc c'est sûr que dañu clignoter gauche moo tax dama bëgg a wax mooy ñu ubbi suñu xel ñun bu ñu xool médias yi ñoom lu ñuy wax parce que xamuñu kan mooy kan nous avons affaire à des gens qui se cachent dans la lumière ils se cachent dans la lumière léegi nag lan moo tax ñun boobu ba léegi yàlla seetaan ñu par exemple yenn yi di daal suñu kaw parce que ñun africains yi il faut ñu am fulla ak fayda la mooy suñu problème mooy ñun africains c'est chaque fois action réaction tubaab bi day actionner ñu réactionner c'est Sarkozy day taxaw mu ne l'Afrique n'est pas rentrée dans l'histoire et il suffit que mu wax ko pour que tous les intellectuels génn seen dugg seen bureau yi génn kii commencé wax mais pourquoi Sarkozy moo leen wax ci benn rythme ngeen danser mais il ne présente rien ces gens-là qu'on nous montre à la télé là ces gens qui parlent de virus ay ces professeurs tubaab là ah qui parlent de way nañ dem Afrique defi vaccin qu'est-ce qu'ils représentent nous ne les connaissons pas mais pourquoi ñu war a toog di benn tubaab wax na fa la ñu nar a bàyyi ñu nekk ñu di spend suñu 500 years nekk di wax waaye tubaab yi wax nañu nangam non ñun ñoo leen di may doole au fond ñun ñoo leen di won ni vous êtes super ñun comme paternalisme boobu ñun dañ ko accepter parce que tout le temps ñun ñoo leen di wax ni oui mais tubaab nous existons hein. C'est comme la même erreur qu'avaient commis les intellectuels noirs contemporains avaient commis la même erreur. Moi, quand ils parlaient d'affirmation de notre identité culturelle par rapport à ces thèmes-là, c'est tout le temps ñoom au lieu ñoom suñu intellectuel laa wax ñoom ñëpp na suñu intellectuel de manière générale erreur boobu lañ commettre ñëpp laa wax mooy tout ce qui parlait d'affirmer notre identité culturelle dañu jàngi école tubaab bi qu'est-ce qu'ils font ñoom yow yaa ngi am affaire ak sa peuple la moment boo xam ne tuuti ñoo jàng français nga jógee ci tubaab bi nga ñëw mais sa peuple sa dëkk par exemple benn Cheikh Hamidou Kane wala benn Senghor wala benn Césaire wala ku mënta nekk Biranga Diop whatever da ngay jàngee ci tubaab bi quand tu viens par exemple nga ne da ngay xeexal sa peuple right mais da ngay élaborer des livres da ngay bind ay livres yoo xam ne c'est élaboré say œuvre yëpp c'est élaboré ci langue boo xam ni sa peuple yow majorité bi dégguñu ko suñu maam yi temps kan moo ci déggoon français donc yow da ngay xeex par rapport à l'autre quoi chaque fois mais c'est pas tu n'as pas à démontrer à l'autre que tu existes parce que l'autre est là uniquement pour jaar sa kaw c'est toi qui lui permet d'exister c'est ton nom tes ressources naturelles qui lui permettent d'exister donc yow tu dois établir une proximité entre yow ak sa peuple donc sa peuple ban langue lay làkk olof la dégg mais wax leen ci olof essayer de créer benn langue wala benn proximité entre yow ak mère bi jaay gerte caaf nga jàngal ko mais ñoom ñëpp dañoo bind ay livres yoo xam ni benn Senghor ñu ne grammairien mais kan moo xam luy grammaire ci suñu papa yeeg génération yu njëkk yi léegi sax ba tey sax les gens ne sont pas dans la majorité alphabétisés mais jamono yooyu la gënoon yées bañ nañ ko ba boo demee ay Fuuta gars yi seen maccu ba yeeg yooyu la ñuy yóbbu école moo tax ñu bëri généraux yu bëri c'est ay maccu ba la ñu nekkoon boo leen xoolee Sénégal généraux yeeg yooyu ñi réussir ci armée bi politique parce que temps yi paa dañu naan ok you know what ñun suñu doom yi dañu xool ñi nekk classe les basses classes la ñoom la ñuy yóbbu ci tubaab bi ñoom ñooy dem guerre yenn saa yi bu tubaab bi laajee ay tirailleurs Sénégal la ñu yóbbu seen doom yi affaire yooyu loolu moo fa amoon
ñoom ñu dañ c'est parce que ñoom jom defte ñoom moom téere yi ñoom ñoo war a jàng alxuraan sama doom du duggee école française xam nga donc ñooñu xamuñu lu xew ci kii français donc yow boo di défendre mais c'est à l'homme blanc ngay dem démontrer ne yow tu existes non mais ce peuple nga war a yee ce peuple nga war a wax ni mais kii li mooy système am dafa mel ni Samori Touré il paraît bi muy yónni doom ak benn forgeron affaire yooyu ñu dem ci tubaab bi pour jàngi seen technologie pour mu ñëwaat bu ñu ñëwaatee ñu kii mu mën a xeex ak tubaab yi doomam ñëw nekk un aliéné naan wu papa tubaab yi moom waree damay résumer quoi tubaab mën loon dara mais son forgeron bi mu yónni kooku moo dem xool seen technologie ñëw kii ci ñu xam ni ñuy defaree mooy ñuy defaree ay armes ñoom tamit mais doom bi dafa ñëw nekk un aliéné ne you know il était complexé devant donc le forgeron moom moo gën a li mu indi moo gën a bénéfique que son enfant mais nous continuons de vivre la même chose nous continuons de dire aux Français nous devons nous concentrer sur nous-mêmes premier problème à régler mooy lan nous voyons que nos dirigeants sont des sbires de ces Français-là ils sont mis au pouvoir par le pouvoir occidental le pouvoir néocolonial donc première chose à faire mooy se débarrasser de nos dirigeants parce que ce sont eux qui jouent le rôle de relais entre ñoom ak ñun parce que ñoom ñooy jël décision yi ñoom ñooy le pouvoir donc nañu xool ñi ñuy élire d'abord première chose à faire ñi fi dugal ay Macron avant ñoo parler de vaccin mais Auchan est là qu'est-ce que Auchan a fait bi ngeen di cotiser pour coronavirus bi qu'est-ce qu'ils ont fait tous ces gens-là qui travaillent avec qui sont dans les lobbies dégg ngeen ñoom Samuel Eto'o xaw nañu kii bon bien qu'il soit pas vraiment au courant de réellement des réels enjeux taxaw nañu au moins casse parce que man xaw ma kan mooy franc-maçon kan moo ko nekkul ñun ñëpp mais ñoom Youssou Ndour gisoo leen ñu wax ah nañu waxante dëgg Didi fa yaa ngi de ko de am nga donc gisoo leen ñoom ñëpp kenn wax ci kenn du ci wax mais parce que am na lu tax ñeme wu ñu wax dafa mel ni marche républicaine boobu amoon tant sa kii hebdo sa kii hebdo la Charlie Hebdo bi mais Macky Sall dafay dem mais lan moo koy forcer mu dem ñoom Ouattara seen dictature par rapport à CFA bi lan la mais c'est des gouverneurs ay kii la ay renégats la ñu rek ñu fi nekkal tubaab yi donc ñun ci ñooñu la ñu war a concentré wu bu ñu amee indépendance ci ñooñu ba pare mooy lien bi ñu dagg cordon ombilical bi ñu lieg ñële ñu dagg ko ba pare parce que ñoom c'est sûr que nañ def tout pour jaxase réew mi et tout dinañ jaar ci religion jaar lu nekk mais ñu conscientiser peuple bi mooy ñuy dem par anticipation next move ngeew bi lan la fan la nar a jaar lan mooy son next fan la nar a jaare ñu anticiper loolu ak ñun ay boromi xel lañu moo tax may leen affaire vaccin ñoom ñu toog ci télé yi naan ñu vaccin dañ koy kii ci africain gars yi soyons plus intelligents que ça quand même dinañ toog ñoom ci télé yi di ñu wax li ñu nar a def ñoom mais ils vont jamais nous le dire maa ngi déglu sànq Kémi Séba il s'est converti à l'islam right je suis un grand supporter de Kémi Séba mais je me suis dit que Kémi Séba mënu ci génne nit yi du ñoom Kémi Séba ñooñu ciy génne les panafricanistes il y a ce discours révolutionnaire identitaire ok whatever mais dafa am loo xam ne ak coronavirus bi dafa am loo xam ni gën ko gis mooy lan lu évident tey mooy wallahi yàlla ak yonentam bi kese ñoo nekk fii alxuraanu yàlla bi ak sunna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bi rek moo fi nekk amul leneen coronavirus bi tey jii ñu doon jëlee ay modèles tey les occidentaux wanewul tey ko virus bi wanewul na ñoom ils sont rien benn virus xool nu mu yàq seen économie yàlla moo ngi leen di démontrer mais Kémi Séba maa ngi ko dégg muy introduire mu ne dañu sant yàlla ba pare après ñu sant nos ancêtres mu ne dañu sant yàlla après ñu sant nos ancêtres après na mu sant ñeneen mësu te neen dafa convaincre à mësuma dégg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mësuma ko dégg mu wax ku tudd ko ci ku ci tuddul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga nekk jullit waxuma nag ñeneen ñi am nañ droit seen religion man bokk sama religion laa wax ak ñu bëri ñu ma xam man sama religion laay défendre parce que foofu laa xam dëgg fa laay kiyee dëgg foofu laay waxee yàlla ak yonentam bi modèle bi mu ñu andil rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wallahi mooy modèle bi ciy génne adduna bi boole xoolee surtout anbiya verset mooy surat 21 verset 10 yàlla dafa ne laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum mu ne afala taqiluun mu ne dañ leen wàccal téere boo xam ni ci biir téere boobu la seen renommée nekk
seen succès ci la nekk li tax ñu respecté leen ci la nekk lu tax kenn du ñëw di jël ay vaccin ci Afrique ba pare doo leen ci mën dara ci la nekk lu tax ñu leen di réduire à l'esclavage doo leen ci mën dara li koy tere ci la nekk lu tax kenn du leen coloniser ci la nekk mu ne ci téere boobu ngeen la nekk mais moom moo ko wax pourquoi mu démontrer ko encore ñun tey ñoom Thalès ñoom Pythagore ñoom ñëpp ci ñun lañ jàngee ñoom ñëpp tous ces scientifiques ces mathématiciens là yu ñu kiyee ci Afrique la ñu jàngee Égypte la ñu jàngee Égypte boobu ñu ñuul kukk ñoo fa nekkoon yonent yàlla Moussa daa ñuuloon kukk rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne il était black ñuul comme ñun léegi nag lan la def Youssouf xam ngeen histoire Youssouf bi mu fi nekkee lan la est-ce que moom Youssouf prêché wul tawhid la prêché ah mais pharaon boobu ne mu fekk jamono Youssouf ah mais lan la woon après jëlul ne Youssouf nekk conseiller mag tout kooku c'est sûr que lu ko Youssouf wax daf koy def raay donc tawhid moo fa nekkoon xam nga fan la Afrique commencé am problème ah xam nga fan la Afrique commencé am problème mooy bi ñu bàyyee tawhid boobu ñu commencé dugg ci ay les dieux rares ñu commencé dugg ci trinité boobu noonu ay ñoom Isis ak Osiris ak ñooñu ah mythologie égyptienne boobu bi ki nga xam ni lu bëri trinité sax yu bëri foofu la jóge mooy bi gars yi di kii bàyyi seen di xool di jaamu ñu commencé kii naaj bi mooy égyptien yi la jë raala bi ñu duggee ba ci dem ci franc-maçonnerie bi li am li yëpp par rapport ak pyramides yi ay l'œil de troisième œil beeg yooyu yëpp xam nga parce que dañoo bàyyi tawhid bi ñu kii boobu la ñu yàlla punir lan mooy preuve bi yàlla waxuñu ko directement ñun noirs yi mais yàlla wax nañu ko ci bani Israël ban peuple ñaari peuple ñoo fi bokk histoire par rapport ak l'esclavage par rapport ak ay persécution ñaari peuple kese la ñun la africain yi la ak waa bani Israël ñun kese la yàlla nag wan nañu ko ci bani Israël yàlla lépp lu nekk ci alxuraan bi c'est pour que ñu inspiré wu ci pour amul virgule sax bu nekk ci alxuraan inspiré wu leen ci parce que ça vous regarde ah comme li Iba wax le disque solaire pour le jëra après lañ dugg ci yooyu mais yàlla nañu ba xoolee histoire bani Israël ni leen jàppee def leen esclave yóbbu leen mais ñun loolu lañ dund loolu rek lañ dund donc c'est valable pour ñun ñëpp donc ñun ñun africains yi ñun ñoo war a nekk nit ñu bàyyi ay afrocentré ay retour à des croyances ancestrales ak xaw ma lan ay affaire vaudou yeeg yooyu nangam ñooñu seen croyance yooyu il faut ñu bàyyi ko parce que gars yi commencé nañ ko introduire suñu may afrocentrisme boobu njaay dawal ah yooyu moo ñu gën a sonnal affaire vaudou yooyu moo gën a sonnal africains yi te ñi ñuy xeexal yépp ci loolu lañ nekk tey ñi ñuy xeexal ceux qui prétendent combattre pour le peuple africain pourquoi ça n'avance pas parce que tout simplement tawhid boobu mooy problème bi benn yonent moo fi am benn yonent boo xam ni du affaire peau noire ak peau blanche ak xam nga yonent bu nekk dafa am peuple buñ la invité buñ la yónni yonent bu nekk mais kenn lañu yónni ci alamin bi kenn un seul prophète mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam faalewul ay racisme nee na noir bi gënul arabe bi gënul noir bi ci dara que kii bi comme tubaab bi gënul blanc bi comme blanc bi gënul jaune bi comme ku nekk nu ñu gënantee mor par la piété mu ne piété rek la ñu gënantee kooku njëkkul xeex racisme mais xam fan la ñuy piéger ci ay affaire de way arabe yi ñoo fi indi esclavage ñoo njëkk a nekk ay esclave ñoo fi njëkk a nekk ay esclavagiste arabe yi la nangam mais ñun ñoo njëkk a nekk ay esclavagiste ñun noirs yi mais amul ay jàmm dem leen biir Fuuta ak biir kii dañ naan diw jàmm la parce que temps yooyu loolu moo doon benn système international la woon bu doon daw ci adduna bi yëpp gis ngeen gladiateurs yi temps yooyu système bi ci adduna bi mooy lan bu ñu guerree man ak yow ma gagné la esclave laa lay defaat donc c'était pas basé sur ay kii économique comme tubaab yi par exemple bi ñu découvrir Amérique c'est différent maintenant pour réeral ñu ñuy wax ay affaire couleur de la peau ak nangam di ñu réeral na ay arabe yi laak nag affaire bi du affaire arabe foo dem am na ñu bon am na ñu baax comme tubaab yii nii comme ces blancs là ces blancs c'est pas le blanc ton voisin qui est le problème c'est pas le blanc à lambda ou Jean-Jacques bi nga dëkkal koñ non c'est le système ñoom Macron ñooy problème bi Iblis du suñu ennemi Iblis la il fait tout pour jaxase nit yi après race yi am ay problème mais c'est pas les tubaab kii bi nga dëkkal y a d'excellents tubaab xol yu rafet la ñu yor
ñoo xam ne wallahi ils donneraient leur vie pour sauver des vies te da nga koy gis tout le temps mais le problème bi mooy almala xam nga almala ñooy problème bi mooy lan les notables yàlla won nañu ko waxoon naa la fi keroog les notables tout le temps nañu concentré wu ci les notables ñooñu ñooy le grand problème donc africains yi encore une fois dama si ñëwaat te dama ciy insister buñ ñu nax ci ay vaccin en Afrique xoolal fausse route la loolu xoolal ay naxee mbaay la affaire bi du foofu leneen la ñuy préparer instant bi seen technologie développé na développement boo xam ne buñ ñu bëggee exterminer wala ñu kii am nañ yeneen moyens gars ils sont trop en avance sur nous c'est à nous maintenant d'anticiper sur seen next move ñu ñoo war a anticiper mais dafa yomb trop gars yi yéen tamit nag sama gars yi yéen tamit ñu toog si télé yi naan leen oui déjà dañ jël Afrique def nañu ay appel d'offres lancé nañu mais c'est les sociétés secrètes qui parlent c'est les sociétés secrètes ce sont les sociétés secrètes qui parlent ah dañuy yónni seen agent yi avocat Sénégal wax ma leen fan Sénégal avocat yu bëri ci lañ bokk biir Sénégal laa leen wax ah politiciens yu bëri ci lañ bokk man envoyé nañ ma ay photo ay xale wallahi ñuy nekk di former ñu nekk ci seen réunion yi sam benn boy bu ñu doon recruter il a fait jouer le jeu avec des photos il me l'a envoyé biir Sénégal ñoo ngi fa di œuvre di def lu leen neex pour lan pour un nouvel ordre mondial pour seen pare seen dajaal boobu nit ñi nag dañ ciy dugg sans savoir c'est quoi le plan mais kan mooy premier ennemi des humains mais c'est Iblis lan la bëgg mooy la perte des humains notre perte à nous amul français chinois wala non mais dafa bëgg notre perte il va tout faire pour jaxase ñu d'abord pour itam soyons plus intelligents que lii waaye gars yi dafa yomb nag dafa yomb chaque fois ci rythme tubaab bi la ñuy fecc tubaab bi mooy ñëw naan way donc dañuy ñëw il faut que comme Sarkozy quoi ni ma leen ko waxee sànq Rafik n'est pas rentré dans l'histoire comme lii lu mu wax après ñu ne non nous sommes rentrés dans l'histoire non nous sommes lii ak lii mais comment man mais faalewuma la ok je suis pas rentré dans l'histoire mais tu vas pas prendre mon or et mes ressources naturelles tu vas pas les prendre ok c'est le président là moom ngay utiliser comme outil pour nous aliéner là pour te faciliter la tâche là pour qu'il te facilite la tâche je vais me débarrasser de ce président Macky Sall je vais me débarrasser de toutes les brebis galeuses qui sont là à te représenter toi l'Occident mais je vais pas me perdre du temps dans des histoires de vaccins il parle de vaccin je vais même pas jël ay kii di wax en ligne non mais yónneel ay nit fii ku nekk n'est-ce pas sumbulu dafa ni kaw affaire waa kaw yi ñëpp mer right donc c'est ku nekk am nga attachement tu es attaché à un village quelque part quoi xam nga tu es rattaché à ce village là donc tu es connecté à ce village mais pourquoi tu n'informes pas ce village là par rapport ak les rouages du système par rapport aux rouages du système pourquoi yow doo fexe foo nekk nga wax ak gars yi par exemple damay gis gars yi souvent c'est par exemple bon dañu wax sa affaire kii veut comme vaccin beeg yooyu Sénégalais ñu bëri dégguñu français mais gars yi da nga ñëw taxaw di wane da ngaa dégg français mais ñu bëri dégguñu français même bu ñu déggee y a trop de termes scientifiques mais dañuy wax pour maybe yégal niveau yi affaire yooyu mais parfois tu dois parler à ce peuple là nga làq leen benn langue bu ñu dégg nga leen di làq donc yow sa job mooy nga concentré wu sa peuple d'abord mais nga làq ko benn langue boo xam ne dégg na ko bu nekkee séeréer nga traduiral tout ce qui est scientifique wala waree ci langue boobu créer ay relais am nañ ay association am nañu kii mais lan lañ fay def te li gën a bon encore mooy les théâtres yi ñuy def instant bi dañ ñëw ne ay xawma lan maîtresse d'un homme marié par exemple Pod et Marichou mais ana ci yéen ñi réaliser film yi kan mooy ñëw defar benn boo xam ni dina wax gars yi day anticiper ci ñoom li ñu nar a def pourquoi pas parce que ñëpp ay seetaan télé mais chaque fois comédie sensationnelle ay waay benn gel boo xam jàngul noonu xam-xamam moom du symbole xam-xam quoi benn gel bu du symbole boo xam du symbole xam-xam quoi mais il suffit mu wax benn affaire mais Sénégal bi yëpp topp ci naan non gel bi kay gaañ dafa kii na mais gel bi c'est comme amin moom du loolu mooy joobam du symbole bi bu nekkoon benn kenn koo xam ni am na influence ci yenn yi parce que kooku neex na damate quoi laa bëgg wax ok là nous serons d'accord mais koo xam ni li mu wax peut-être je ne sais pas bëgguma dugg ci détail yooyu mais quand même elle doit pas être la star ci côté boobu nañu waxante dëgg ñun dañuy jël di n'importe qui def leen ay star ñoom la ñuy dégg comme li ma doon wax keroog ay ñoom saa neex émission ngoonal yéen vous n'êtes pas des journalistes
yéen du seen job mooy comédie. Concentrez-vous sur votre comédie ngeen xool noo leen développer le monde de la comédie wala du théâtre la beneen comédie sax le monde du théâtre xool leen ni ngeen koy développer c'est ça votre job. ngeen bàyyi booy jàngi sesti nga xam loolu lañ jàng mooy seen spécial ngeen bàyyi leen ñu def job yooyu bu li ngeen mën def yéen mooy ngeen dem ci pression ci ñi moom presse yeeg yooyu ñoom Youssou Ndour rek whatever ngeen def pression ci ñoom ne leen kat wala ngeen def théâtre boo xam ni day wane ni patron de presse yi ñoom ñooy bloqué journalistes yu ndaw yi def leen job boobu. mais ngeen da ngeen di créer ay émission waaye ñu ma da ngay gis ku mel ni Tunkara par exemple Tunkara en tant qu'intellectuel jàngale université mais gars day toog télé bi naan gis ngeen de tey de tëyër kii gars yi moo ma génne fii gars yi moo ma génne fii de jaajëf waay xam nga commencé mais ay affaire accoute mais pauvre yi lay déglu comme mooy di génne donc yow sponsoring bi sax ni ngeen di defee sponsor doo leen ko organiser donc affaire bi du mujjee dem nañu concentré wu suñu bopp quoi mais ñu jàllale message bi war message bi nga xam ni day éveiller conscience yi le message d'éveil message bi yeete nañu xool déjà bi gën a kii xoola affaire coronavirus bi rek ñu jàpp di dóor booy ci ay police jàpp di dóor gars yi comprendre nga ay Macky Sall taxaw di saare entre parenthèse loolu sax dinaa si ñëw après parenthèse parce que moom laay terminer sax naa ko terminer mais xoolal li gënoon yomb mooy xalif général des mourides dañ koy déglu mais demal nga expliquer ko danger bi lan la mais doo ko def de après nga dem xalif général des Tidianes ñoom bu ñuy wax ak taalibe nañ déglu après nga jaari foofu le problème est réglé mais ñoom politique rek moo leen tax a jóg moo tax dañu réer tout le temps dañu mujj aveugle xam nga tout le temps duñu xam fan la ñu war a taxaw. léegi nag li ma bëgg a terminer mooy sama gars yi xam nga temps yëpp dama doon wax ni na gars yi bu ñu tëjee jumaa yi kii xam nga tamit dafa am benn problème quoi benn problème bu grave boo xam ni instant bi da ngay gis ne ay politique la ba pare gars yi dafa mel ni am na ñu leen di jox ay ordre quoi xam nga ñoom Macky Sall ak yooyu parce que li mu def je vous l'ai dit recevoir gars yi ñun ñu lay fay suñu xaalis yow ngay exposé wu alors que ñun suñu xaalis la ñuy fayee ay garde corps gars yu lay garde ñu leen di fay ak suñu xaalis yow ngay exposé wu di recevoir ay rappeurs fii recevoir ay mbër fële recevoir du n'importe quoi ay ñoo xam duñu spécialiste ci affaire coronavirus di politique quoi xam nga loolu la Macky Sall doon def maintenant gars yi bu ñu waxantee dëgg c'est vrai quoi mais mënuñu tëj jumaa yi ba pare mais journée bi yëpp marché yi dajaloo di am mënul nekk c'est une contradiction dëkk yi nga xam tëj nañ seen jumaa yi même fii boo demoon CVS keroog CVS fii wala Walgreens gars yi dañuy def ay tape ku nekk mooy distance bi am boo leen di rang booy waaj a fay laa da ngay rang dañu teg ay kii yoo xam ne day am benn distance 6 feet entre yow ak ki nekk sa kanam ak yow ak ki nekk sa ginnaaw donc dañu loolu mooy ci store bi ngay jëndee nit ñi dajaloo bi la ñuy bañ parce que dañu respecté lépp mais Sénégal c'est 8h ba 20h couvre-feu yow léegi nga tëj jumaa yi merci grand Ousmane Dramé xam nga merci maa ngi ñëw ci li nga wax ni il faut ma jàll ñëpp dégg ko quoi parce que loolu effectivement c'est une réalité xam nga donc nga tëj jumaa yi mais gars yi ba pare marché yi tamit ubbeeku les gens au début man je disais parce que je pensais nañ tëj lépp après mais parce que je disais que 8h quand même mënul nekk confinement bi c'est toute la journée c'est 24 heures yi quoi à part nit ki génn pour loo xam dafa am solo mais demeewul noonu léegi nga tëj jumaa yi tëj église yi tëj lépp ba pare ubbi mais yi nga xam ne nit ñi dañ fay rassembler waat mais le problème reste entier ça change rien léegi nag ñuy wax waxi vaccin comme ni ko grand Ousmane Dramé conscientisation waxee et c'est une réalité mais gars yi li ñu doon wax la rek affaire bi du ci vaccin yi kese pour vous dire li gën a dee gars yi ils ont créé des robots yoo xam ne ay robots yoo xam ne ay weñ la weñ buy naaw wala yoo ngeen def ne yoo may naaw ndekete robot la gis nga ni ñu créé ay drones yooyu muy naawee dañ ci créé ay kii miniature yoo xam ni dañ koy téléguidé poison bi la ñuy def ci tànk yi wala dara ku ñu bëgg éliminer dañ lay éliminer bu ci yàlla àndee bien sûr xam nga su mën bëgg mën yoon waxum laa yar jowoon jaajëf waay Tamsir loolu la effectivement donc gars yi ñoo ngi ci beneen niveau quoi ñun nañu xool affaire bi lan moo nekk ci ginnaaw dafa yomb quoi dafa yomb pour ñu wax ñu rek ci télé beeg rajo bi naan ñu waaye dañu kii ay vaccin ay appel d'offre ñooñu ñëpp ci société secrète lañ bokk ci lobby yi lañ bokk du ñoom moom télé yi tamit
donc nañ xool lan moo nekk ci ginnaaw nañu xool produit yi ñuy lekk xam nga instant bi mais c'est sûr que nit ñi dañuy xiif parce que industrie doxul donc lekk bi ñuy lekk fan lay jógee donc mën nañ si jaarale li ñu si jaarale damay joxe benn hypothèse rek mën na nekk pour rek qu'on ouvre l'œil quoi gars yi ñoom li ñuy wax ñun nañu toujours bu ñu topp li ñuy wax ñun seen télé seen rajo yi ñun nañu xool tamit beneen affaire gars yi nañu xalaat loolu jeu bu neex la sax boo ne xool sax jeu bu neex la quoi mooy jeu réflexion ngay gars yi def ay affaire nga jéem a xam piège bi fan la nekk ñun loolu moo war a nekk suñu job intellectuel yi borom bopp yi sénégalais yi ñun kenn gën ñu yeewu gars yi nañu waxan dëgg nañu xool lan moo nekk ci ginnaaw vaccin bi waxi vaccin boobu am na leneen lu làqatu ci ginnaaw lan la exactement affaire bi du affaire vacciné africain bu ñu ko doon def ñun duñ ko yëg dinañ ko jaarale feneen te dañoo dépassé affaire vaccin le discours de vaccin loolu dépassé nañ ko ñoom ñoo ngi ci yeneen technologie jamono ji technologie bi développé na à tel niveau que à un niveau que tel que mënatuñu sax nekk fii di xalaat boy gars yi dépassé nañu yooyu xam nga mën na am si téléphone yi am na ku ma gis benn américain muy wax ni affaire 5G yi gars yi leneen mooy daw ci 5G bon dina am théorie conspiration théorie dina bëri mais quand même réfléchissons xam nga juste pour récapituler et terminer deux choses ñu war a fàttaliku ñu réfléchir ci affaire vaccin bi xool lan moo raqat ci ginnaaw premièrement deuxièmement bu ñu tubaab yi feccloo ci seen rythme ñoom on s'en fout dites ce que vous voulez nous allons nous concentrer sur nous-mêmes nous allons nous concentrer sur nos dirigeants essayer de voir comment faire pour nous débarrasser de tout ce que vous avez comme biir chez nous loolu moo nar a nekk suñu job xam nga moo war a nekk suñu job ñu ngi nax ak ay politique élection yi di ñëw ay Macky Sall ils doivent dégager les amis wax leen ma lan la tey jii la ñoom ñim fi indi ñëpp lan lañ defal Sénégal tey ci c'est des milliardaires ay milliardaires lañ tey sociétés yi nekk biir Sénégal ay Orange lan la def lan la ñu def même bu ñu defee nii waree ba mais ñaata milliards la ñu yóbbu par rapport ak li ñu def foofu la wax ji nekk. maa ngi jégalu gars yi bu affaire bi xawee gudd donc di leen remercier yéen ñëpp xam naa suba nag bëgg naa wax ci carrément ci franc-maçonnerie bi parce que promettre woon na ko gars yi par rapport origine yeeg yooyu donc préparé xool ci Coran bi ñu basé wu ci alxuraan bi ak sunna rasulullah bi pour xool exactement pour ñu xam ne affaire bi c'est réel pour ñu gën a comprendre quoi par rapport ak Kaaba gi waxoon naa leen keroog par rapport ak statut seen kii boobu ñu am Sénégal c'est connecté ah tout est connecté mooy le truc là place de l'obélisque boobu entendant gars yi benn affaire la entendant ñuy def live bi ku nekk na xool ñaata obélisque ñoo nekk ci àdduna bi ku nekk na def homework boobu ñu dem Google xool leen lu tax dëkk yëpp am obélisque te obélisque yëpp a nduroo hasard la wala lan la entendant comme ça suba dinañ mën gagner du temps xam nga donc ngay comprendre ban connexion moo am entre obélisque li ak Kaaba gi radiation électromagnétique yi jóge ci Kaaba gi dama leen jox ay piste pour ñu kii radiation yi jóge ci Kaaba gi ban rapport la am ak obélisque yi après ngay xalaat seen télévision yi da ngeen di capter ay kii satellite yi ngay xool yàlla bi mu leen mayee xam-xam bi lan la ñu bëgg a nandal tamit après ngay xool par rapport ak vortex yeeg yooyu xam nga après di ngeen comprendre exactement la moo xew Sénégal maa leen di remercier gars yi jaay